ga sandey de yo da nga ñaan damay sagan de ya wa yo sa mam def ma nen wala sa mam de jurma sa ganar mam nen na mam man sa ganar mam da munu nen ma ana lolu moy ñep ko nam yo bo mo walé lolu ma saga sandey ndax ma ngi gis yokuta ci man lu ci secret sama serigne touba khadim rasoul moy sama secret awma ben secret serigne touba rek la gëm mom la wulu mom la bëgg barke cheikhul khadim lu la serigne touba defal bari na xalam nga dof wala borom veri mio ba yaq di weur rek boy weur ba nawet nga tok ci sama mag la nga wa atam ni nga jow ba jow magu jambour da nga fexé ba goudi bu joté rek buma ko boss bu koula ko boss buma la ko bossé wowé ma pende waw buma la ko bossé rek buma wakati yoré dé ma wak pende yaay wax ba ci gi la yow yow man ngay torokal ci dig man nga bëgg torokal man nga bëgg torokal torokal My name is Babacar Diop. I am a professor of philosophy at Cheikh Anta Diop University in Dakar. Wazal bol bol suba ma ay japp ci ngir yalla nga ñew ansi. Cheb bi may togg suba inshallah bi ma la nara togal muso ko lek ci sa life te dok gaaw lek na nga ñew. Mbay mbay kay wax deug yalla sa cheb doyna. Chaque jour nga dama limay togg muso ko lek. Ta ma dikke danaka tubay fas dong lay don. Yaw nday yaw nday mëno tok yaw wax je ëpp jëf ji ni ngay waxe boko don toggé aduna ñu ngi lay mbam fi né dépense jundi nga nduggé ñet témèr so démé marché dar do la romb sum bak mad ak dank ak alom ak néw ak néna xal ak bëñé lu la nga yak ku la fekk sa gëmiñ nga mel ku yey mbaj di ciak ciak ci digg marché bi ñepp dina xol man nday man ñankatanguñ xorom sax moma gëna sa ciébu jeen manam sa ciébu jeen ñankatanguñ xorom sax man moma ko gëna chaque jour nga ni ma lima ciép amut C'est un mouvement. Non, oui, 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 pour na waroma tegal sama digeenté na fa yam de ndax lu metti metti yag na la dougal esété di silence ñep baye wé nga gis esété bobu tay nga may tegal sama digeenté na fa yam ko baxna bëna nexé mi na la xamal leen man nga am kuma daq kuma gën mi ku la gëna bañ ni man do do ko am fenn li la wax fa bi fa gisone sa video bu dem viral fi ni ngay wax ni ya tay ñaawma ñaaw something like that xana nit ñi dañ la di wax ni da nga ñaaw wa moy gaay soxor yi rek ñan ñu soxor lool nit yi di mo tim yow man numa mel ni numa holal numa nay seeni be yekko man nana juus man lekana food man sangona sampo man sampo nga lekana nana mew sampo buma sango sigrid la because buguma ñene non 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 way du sigrid ay sa duma ko wax way big hay di ko wax xam nga ta sampo buma sango beta mo mel ni duma ko wax ñeneen ñuko def diko jefandiko mu non mel man aysa yegulo wala yegu bako wala da nga baña yeg affaire ci yenen ni soxor la de su fekke yegulo ko rek aysa man difi bima la xame ni nga mel zuma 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 ba kamera wat zoom ko nit ñi gis ko zoom len ko moma bi bëggutuma ken tok ndax tay boy yu rew la invité mako wax mani boy yu rew xalim la wax xasa waw ni nga ñaaw de ah ñaaw na ba do sama doomu ni jaay bi nek Christian Toll mo goor mom da lañu fekk mu teud rek de teud di ko la ma do la teud lo bana de ta ndawal yalla xale bu ko walu wona teud da xawalon la ko peray